PRP dégg ngeen est-ce que pare ngeen waa kon bi est-ce que génn ngeen Assalamu alaikum, mbokku département de Ranérou. Li ngeen doon xaar muy délégation Yewwi Askan Wi yegg si na fii si département de Ranérou. Ki ngeen doon xaar muy la tête de liste nationale de Yewwi Askan Wi. Le président Ousmane Sonko dugg si la fii ci Ranérou. Le président de la conférence des leaders Khalifa Ababacar Sall dugg si la fii ci Ranérou. Cheikh Ahmed Tidiane Youm, coordonnateur du PUR bi nga xam ni Serigne Moustapha Sy moo ko dirigé dugg si la fii si Ranérou. Moussa Tine le président bi nga xam ni ñëpp xàmme nañu liggéeyam dugg si la Ranérou. sunu jigéen la présidente Maymouna Bousso dugg si la Ranérou. ana ñu doon wax ni Fouta seen titre foncier la anañu. ana ñu doon wax ni Fouta seen titre foncier la anañu. gis nga Fouta sunu Fouta la Fouta Yewwi Askan Wi la Fouta Yewwi Askan Wi la n'est-ce pas Fouta Ousmane Sonko la Fouta Khalifa Sall la Fouta Serigne Moustapha Sy la Fouta Maymouna Bousso la Fouta Déthié Fall la Fouta Moussa Tine la Fouta Cheikh Tidiane Youm la Fouta Aïda Mbodj la Macky xam ne ni Fouta du Fouta am de Fouta ñu ñoo ko moom de loolu nag mooy Sénégal yu ñëpp la xam nga Lat Dior Diop chemin de l'honneur bi que borom Ndar ñëwee ni que dañ fi war jaar autorail bi il faut ngeen génn mu ni que Linguère ma tante as-tu entendu borom Ndar ordonner au Kayor de sortir du Kayor wante yéen it li leen di wax mooy le peuple sénégalais avez-vous entendu Macky Sall interdire au Fouta d'entrer au Fouta non loolu mënul nekk waay le Fouta entrera au Fouta et le Fouta est arrivé au Fouta kon sans plus tarder xam ngeen ni étape yi ñuy dese dafa bare moo tax dañuy jox fii kàddu gi kii nga xam ni mooy Samba Camara tàccu leen na ko bu baax doon tête de liste de la coalition Yewwi Askan Wi l'intercoalition Yewwi Wallu mu wax ak yéen bu paree ñu jox kàddu gi la tête de liste nationale Ousmane Sonko mu adressé aux Sénégalais depuis Ranérou. Donc sans plus tarder, la parole est à l'honorable député Samba Camara. Merci beaucoup la jeunesse de Ranérou Ferlo. Merci beaucoup à la jeunesse de Ranérou Ferlo. Nous disons bienvenue au président Ousmane Sonko ici à Ranérou.
et l'ensemble des leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Soyez le bienvenu à Ranérou. Ranérou ñun ñoo ko moon kenn moomu ko. Kenn moomu ko. Lu fi nekk tey les jeunes ce sont des jeunes engagés. Jeunes engagés. Jeunes dignes et fiers. Voilà. Am na ñu fi nekk nag di naxaate di menacer jeunes yi bu leen génn boo leen génnee seen contrat ñi yor dañ koy supprimer mais n'empêche génn nañ tey am na ñu fi taxaw bëgg saboter affaire bi mais waxoon naa ne ku bëgg saboter nañ ñëw rek saboter leen gis ngeen mais des na monsieur le président excuse-moi que je m'adresse à la jeunesse en pulaar en quelques mots. Bandiraɓe Ranérou naaɓe on calminama on jarnama jeunesse mo Ranérou jarnama jeunesse mo département Ranérou guila commune Oudallay commune Vélingara commune Lugguere Colli ha ɗo e Ranérou ils sont ici présents on jarama no feewi donc avenir men ko enen jogui ɗum e juuɗe men il faut jaggen avenir men e juuɗe men ƴetten Ranérou nawen ɗum to jiɗɗen ɗo nawdemo wonko jogonɗen Ranérou de wonto jiɗɗen nawde Ranérou way wona to Ranérou woni ɗo duuɓi sappo hande haydara yiyaka haydara ala ɗo en mbino changement mais changement o ko funti wonno changement ndegete ko changement intérêt personnel minen min jaɓani ɗum minen addi min ɗo ko liggade département Ranérou par ce que mbiɗen jiiɗi département o wallahi billahi mbiɗen jiiɗi département o ala ko jarnani min sinno ko intérêt am tan min goto wallahi mi darata ko ɗo mais mi yii la jeunesse mo Ranérou ko waɗata souffrir ko yimɓe ɓene tampi mawɓe ɓene tampi sukaɓe ɓene tampi ma on hande duuɓi yimɓe ɓene punte yimɓe ɓene punte funtogo min mbi ko yoni yo ha ɗo gasiyankedina inchallah le 31 juillet min jiiɗi funte ɗe gasa min mbaɗat ramassé kala ko woni ɗo min beddoyo ɗum e poubelle Ranérou naaɓe wota e goto funti on de hare nde ko hakkude Samba Camara e goɗɗo o mais wona hakkude goɗɗo hakkude Samba Camara e goɗɗo woto funti on hare nde ko ɗum minen ko Ranérou min gonanta eyyi donc onon tinnoto e koye moon mbaɗon ko poɗɗon wadde ko beele Ranérou ne yaara yeeso on jii Ranérou duuɓi sappo hande haydara ala ko woni ɗon donc mbiɗa jarno on mbiɗa yetto on min jejjitani kadi hilifaɓe diine wonɓe ɗo ɓe ene wonde hilifaji aada wonɓe ɗo ɓe min calmini on onon foof goto fof inde mo yettode monsieur le président jeunesse bi nga gise ni ñii dañoo sonn gars yi dañ leen naxa manipuler bañ jooy mais loolu la ñu bañ tey man mi nekk ni sa kanam je suis titulaire de master 2 en nutrition maa ngi fii ça fait 1 an di wut liggéey mais awma liggéey parce que réew mi doxul mais dañoo jël suñu engagement xeex li fi nekk parce que ñun projet Pastef dañ ko gëm ci suñu bopp dañ ko gëm projet bi dañ ko gëm man mun naa taxaw waxal ni sax yow mi taxaw fii nag projet bi nuñ ko gëmee sax mun nañ laa raw je vous le jure parce que dañ ko gëm jéem nañu lu ne jéem nañ façon corruption bu ne jéem nañ proposé nañu ay visa ay bourses d'études à l'étranger ak ay millions mais dañoo lànk parce que ñun loolu duñu ko nangu ñun askan wi lañ fi nekkal démb nag monsieur le président damaa jotoon benn appel mooy suñu benn shérif suñu kilifa bu nekk Daaru Salaam mu ne ma Sonko bu fi ñëwee ngir yàlla wax ko mu jaar fi Sonko dama kaa war a ñaanal day nekk président de la République waaw loolu lañ la bëggoon jottali monsieur le président merci je vous remercie merci à la jeunesse de Ranérou merci beaucoup. kon léegi nag ñu jox kàddu gi ki nga xam ni moom ngeen doon xaar depuis plusieurs jours di xaar mu yegg si fii ci Ranérou ginnaaw bi ñu defee tour bu bare bu mu mënaloo
bu ñu jaarloo ci ay département yu bëri ñëpp doon ko xaar mu yegg si fii également kon ñu jox kàddu gi à un digne fils de ce pays ñu jox kàddu gi à un homme de principe un homme de conviction ñu jox kàddu gi à quelqu'un qui aime l'Afrique qui aime le Sénégal ñu jox kàddu gi quelqu'un qui aime tous les coins de ce pays-là et gis ngeen fii ci Fouta xam ngeen ni Fouta la gën a dëkk que feneen kon ñu jox kàddu gi à la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi le président Ousmane Sonko. Merci beaucoup. Assalamu alaikum bandiraɓe Ranérou. Bandiraɓe Ranérou min Ousmane Sonko mi salmini on. Bandiraɓe Foutanke min Ousmane Sonko mi salmini on. mi yeddi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci tertu bi ngeen ñu tertu di leen gërëm bu baax a baax a baax ndax tàng na xat na mais yéen a ngi bàyyi seen yitte ñëw taxaw fi particulièrement la jeunesse de Ranérou. mbokki Ranérou dañuy dem ci lu am solo mooy dañu war a tànn député dañoo génn ci benn mandat 5 ans assemblée nationale Ranérou amoon na député waaye député boobu li ma bëgg a wax mooy Ranérou am na bokk ku taxawoon assemblée ne moom moo fa taxawal Ranérou waaye kooku li mu wax assemblée nationale 5 ans def na ko ci assemblée lenn na fa mës a wax lu nit ñi dégg mooy na nit ñi génne ay jaas yi pour dóorante loolu moo ne woon mandat am ma wax nag ne fii laa koy waxee Ranérou samay mbokki Fuuta samay maam ndax xam ngeen man sama maam ki jur sama yaay bu lay soxla tudd dëkk Njaayeen Pendaaw kon sama deret bii deretu Fuutanke la sama deret bii deretu alpulaar mi ngi ci dama ne alpulaar liggéey lañ ko xamee ak jaamu yàlla kenn xameewu ko dóor ay jaasi kenn du nangu carte d'identité boobu moo tax nag li ma leen di wax tànn député dafa am solo tànn député dafa am solo ndax ki ngeen di envoyé assemblée nationale moo war a nekk image yu Ranérou ci 5 ans yi di ñëw bu leen kenn nax tànnal leen koo xam ne matul député man ñëwoon naa fii tournée en 2018 ak léegi ñeenti at romb na Macky Sall il est président du Sénégal depuis 10 ans est-ce que si 10 ans yooyu am na lu changé fii Ranérou est-ce que am na lu fi changé man de fii laa koy waxee Ranérou man gëm naa nettu ko bandum waaye xam ngeen nettu ko bandum ci wàllu politique mooy lan mooy koo xam ne soo ko falee mu liggéey réew mi ba liggéey bi baax ba réew mi baax loolu mooy nettu ko bandum nettu ko bandum du damay tànn nit parce que ñoo bokk dëkk su demee du liggéey dëkk bi du ñu gis boppam Sénégal du ci gis boppam loolu du nettu ko bandum nettu ko bandum mooy président boo xam ne buñ ko falee Ranérou buñ ci tegee ñetti at ñeenti at juróomi at ñu ne Ranérou gis nañu ay tali ci biir Ranérou gis nañu hôpital ci biir Ranérou gis nañ ndaw ñaa ngi am liggéey mbay maa ngi dox càmm jaa ngi dox loolu mooy nettu ko bandum ci wàllu politique ci wàllu social nag ku nekk ak sa mbokk waaye luy defar réew mi compétence lañ ci soxla patriotisme lañ ci soxla bëgg réew mi lañ ci soxla
ma wax ko démb nag fële ci Ourossogui naa ko waxaat fii Macky Sall dafay jëriñoo Fouta waaye jëriñul Fouta dafay jëriñoo Fouta pour am les cartes d'électeurs mais amul benn njëriñ ci Fouta fii Ranérou li fi Ablaye Wade def bi muy nekk président moo ëpp li fi Macky Sall def yéen ñëpp xam ngeen ko yéen ñëpp xam ngeen ko pourtant Ablaye Wade du waa Fouta gis ngeen président bu baax président bu baax amul fu mu dëkk ci Sénégal fépp dëkkam la ñëpp mbokkam lañu kon buñ ñu naxati xam ngeen lan mooy importance su élection bii élection législative bii bu dee Yewwi Askan Wi ak Wallu ndax ñoom ñoo ànd bu dee ñoom ñoo am majorité kenn dootu fi waxu troisième mandat te est-ce que ñëpp d'accord ngeen ni troisième mandat dina taal réew mi ñun ñëpp d'accord nañ ni troisième candidature sax du am mais est-ce que d'accord ngeen ni bis bu Macky Sall bëggee forcer troisième mandat loolu dina taal réew mi ñun nag bëgguñu réew mi tàkk mën nañu régler problème boobu te bal du tàkk lan la ñuy def mooy le 31 juillet nañu voter massivement pour l'intercoalition Yewwi Wallu et contre Macky Sall parce que nag Assemblée nationale du moom mooy gouverner rek mais Assemblée nationale mooy contrôler l'action du gouvernement su ngeen ñu joxee majorité 5 ans def naa ko Assemblée nationale waa Ranérou li ma leen di laaj est-ce que Ousmane Sonko nekkoon na un bon député à l'Assemblée est-ce que Déthié Fall nekkoon na un bon député à l'Assemblée est-ce que Aliou Dembourou Sow nekkoon na un bon député kon ñun suñ leen nee jox leen ñu majorité ñu jiital seen doom fii ci Ranérou fii la juddoo yaroo fi bàggee fi ngeen xam ko xam ngeen ni ku dem ba am master ci nutrition dellu si toog ci dëkk bi bëgg dëkk bi moo tax xam ngeen ni kii am na niveau intellectuel pour défendre Ranérou à l'Assemblée nationale bu ngeen ñu joxee la majorité wax nañ leen ni les premières lois yi ñuy voter Assemblée nationale parce que c'est l'Assemblée nationale qui vote la loi moom doon na ko mën les premières lois yi ñuy voter mooy dund bi seer na ceeb bi seer na diwlin bi seer na suukar bi seer na sama maam yi alpulaar xam ngeen ni ataaya bi seer na kon première loi yi ñuy voter mooy dañuy def ba wàññi dund bi au Sénégal parce que balaa ngay tabax ay pont ay autoroute ay aéroport da nga fexe ba nit ñi lekk bu baax nit ñi faju suñu feebaree ndaw ñi am liggéey école yi baax loolu mooy premier élément de développement waaye loolu defoo ci dara tubaab yi ndax la jox la xaalis lebal la ko nga koy fay ñu ne demal tabax ay pont yoo xam ne su tawee tuuti pont ba daanu nga def ci ay milliards yi milliards foog nga ni fii Ranérou milliards yi ñu def pour tabax benn pont suñ ko defoon fii ci Ranérou léegi ndox mi du taa fii kon waa Ranérou il ne faut pas rater le rendez-vous du 31 il ne faut pas rater ce rendez-vous am na lu démarré ci Sénégal yi ñëpp xam ngeen ko élection locale yi génn une bonne partie du Sénégal a tourné le dos à Macky Sall pourtant yéen xam ngeen ni Dakar c'est la capitale du Sénégal suñu amee budget 5000 milliards les 3500 milliards Dakar la ko Macky Sall def pourtant Dakar boobu a voté massivement contre Macky Sall Mbacké au moins Macky Sall am na lu mu fa def na autoroute Ila Touba ubbi na fa temps yi hôpital bu bees tàq def na fa lii def na fa lële pourtant Mbacké élection yi passé dañu voté contre Macky Sall Casamance Macky Sall am na lu mu fa def pourtant dañoo voté contre Macky Sall Thiès Macky Sall am na lu mu fa def ils ont voté contre Macky Sall Ranérou lan la fi Macky Sall def kon pourquoi Ranérou war a voté pour Macky Sall yéen nag da ngeen voté woon pour opposition ndax dafa am ñu ñëwoon ne leen ñoom opposition la ñu bokk ngeen wóoru leen voté leen ñu trahir leen ñoom ñëpp dem rejoindre Macky Sall moo tax nag pour que Ranérou maintenir sa position won Macky Sall ni waa Ranérou du ñu ab troupeau boo xam ne fu ko neex la leen di yóbbu il faut que Ranérou vote encore pour l'opposition
Et la seule opposition ici, c'est l'intercoalition Yewwi Wallu. Et vous le savez. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci tertu bi suñu xel dal na suñu xol sedd na dama leen koy wax fii man mii di wax ak yéen seen sët laa fii am naa fi droit ku fi nekk rek sama maam nga bu leen kenn dugal ci ay débat yoo xam ne Sénégal xamuñu ko ñun ñëpp benn lañu boo demee Casamance di nga fekk benn quartier bu rëy boo xam ne Alwa la tudd quartier bi yépp samay maam alpulaar ñoo ko fondé ñoo fa nekk di fa dund yor fa seeni commerce nekk citoyen de plein droit boo ñëwee fii di nga fi fekk ay olof di fi fekk naar di fi fekk joolaa di fi fekk séeréer lii mooy Sénégal bu ñu ko kenn yàqal bu ko kenn utiliser pour def politique politique du utiliser ethnie politique mooy am sa xam-xam am sa programme ñëw ci Sénégal yi ne leen lii laa fas yéene def lii mooy sama programme waaye ñëw naan yaay sama mbokk voteel ma loolu bokkul ak politique loolu yàgg naa yàq ay réew lan moo tax waa Rwanda doon reyante lan moo tax waa Nigéria actuellement di reyante lan moo tax feneen ak feneen Afrique affaire ethnie moo ko andi ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay yàlla moo ñu boole Sénégal kenn mënul dem bàyyi sa morom kenn mënul dem bàyyi sa morom kon bu ñu nangu yenn yi Sénégal Senghor nekk na fi ba jóge fi kenn musul dégg waxu ethnie Abdou Diouf nekk fi ba jóge fi kenn musul dégg loolu Ablaye Wade nekk fi ba jóge fi kenn musu koo dégg Macky Sall ñëw bugg a jël Fouta di ko jëriñoo ci wàllu politique bugg a boole waa Fouta ak le reste du Sénégal loolu du am waa Fouta mooy Sénégal wax naa ko démb Omar Foutiyou Tall moo dugal islam Sénégal ñun ñi ñëpp moo ñu def jullit te Fouta la jóge Thierno Souleymane Baal moo njëkk a def démocratie ci àdduna xam ngeen la révolution Torodo de 1776 kon Fouta mooy Sénégal du ñu nangu kenn boole waa Fouta ak waa Sénégal kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox rendez-vous le 31 juillet mais di leen jox rendez-vous après élection bi ci suñu tournée nationale ñu ngi leen di gërëm bu baax merci beaucoup. Voilà, ce qu'on peut appeler aujourd'hui l'appel de l'unité nationale et la cohésion waaw mi ngi noonu ce qu'on peut appeler aujourd'hui le discours de Ousmane Sonko mën nañ ko woowee appel à l'unité nationale l'appel de Ranérou pour li nga xamante ni moo di cohésion nationale bi Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar Père Djibi Gueye Ndiaye mi ngi accéléré ndax itam ñi ngi ñuy xaar Linguère te vraiment asamaan si ni mu mel ak information météo yi ñu am yi war na tax ñu gën a accéléré ci oto yaa ngi dem ca kanam pour ñu teel a génn fi nga xamante ni moo di Ranérou on tire un peu donc loolu mooy la situation. ak ni situation bi mel xam nañ ne on va essayer de progresser comme oto yaa ngi dem bu gaaw on progresse rapidement destination Linguère fi ñuy xaar donc ñoo ngi defaruwaat gis ngeen ni oto yi day tourner parce que ñoo ngi jëm fi nga xamante ni moo di Linguère di leen jox di daje ci kanam tuuti ñu defal leen benn résumé état bu bi nga xamante ni moo di état bu Ranérou Ferlo